asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm tey nag ki ñu leen indil mooy Ndiassé rastaman defe naa ñu bari xam nañ ko nga xamante dañ koy invité ci plateau télévision yi léeg-léeg site internet dañ koy invité te bii ñu leen di tegal nii sax dafa mel ni benn conférence la boo xamante ni gis nañu nit ñi ñu bari lool ndeysaan ne dañ koy déglu ci diine wallahi non sénégalais yi xaw ma fan lañu jëm rek Sénégal moom mën nga fi nekk di wax ci diine ñëpp dañ lay déglu te fekk jàngoo ko amul benn problème ñu ne kii xamoo leen fu muy waxee waaye su fekkee ne ci mbir boo xamante ni benn métier la comme lu mel ni médecine yéen a ngi fàttaleeku fan yële passé temps yi coronavirus bi nga xamante ni benn waay dafa doon woote woone médecin la te fekk ne yow du médecin ci li ñuy wax gis nga niñ ko defoon dañ ko jàppoon tëj ko léegi nag ndax moom dafa doon def ay test ak yu demee noonu test coronavirus waa léegi lan moo tax ci yeneen métier yëpp dañ ciy fiir ku ci def lu ci bokkul waa métier boobu booloo clamé la yoon su ko defee ñu jàpp la waaye bu dee lislaam moom ku mu neex mën nga wax te kenn ci yéen du feebar mukk feebaru opération boo xamante ne dafa laaj ñu opéré ko ngay dem ci koo xamante ne yow jàng ko ba pare nga ne non mën naa am xam na ko wala nga utiliser baat yi ngay utiliser ci Ndiassé mii nga xamante ne da nga naan jëwrin xamoo leen fa ñuy waxee ak yu demee noonu nañ ko déglu suñu paree ñu ñëw ci ay jàngat yi nga xamante moom lañ ciy def. barakallahu fikum jazakumullahu xeer. ñi nga xamante ni dañu ne sunna rek la ñuy topp lépp loo xamante ni dañ koy gis te nit yonent bi mosu ko def duñ ko jëfee ñooñu dafa am benn dimension bi ñuy yóbbu lislaam mais dañuy créer benn xeetu religion boo xamante ni dafay stérile mooy bu doon garab la ñu ne garab bi mënta jur doom léegi dañuy yóbbu diine bi ci benn dimension boo xamante ne dimension bu baax la mooy répétition rek la ñuy def amul réflexion si tu es intelligent si tu as de l'inspiration boo amee créativité amuloo fenn foo ko manifester lenn lañ lay wax mooy que ni gëmal yàlla respecter loi yi respecter dogme yi pare nga ci bu ci inventé bu ci dugal dara mais loolu bu fekkoon ne loolu rek mooy diine l'islam kon su boobaa pauvreté moo jur suñu pauvreté amul sens. waa mbokk yi ñun ñoo ko déggandoo li mu wax leer na nee na ñi nga xamante dañuy woote woo mooy waa ahlu sunna nga xamante dañuy wax ne li fi lislaam indi ci texte yi dong la ñuy yem nee na ñooñu li ñuy indi moom mooy que ne buñ leen ci toppee kon boog nit ñi buñ toppee ci idéologie boobu noonu ni mu ko tuddee mooy que ne day mel ni ñoo xam ne dañoo jaasir nga xamante ni garab goo xamante du am doom nee na loolu moom moo jur suñu pauvreté mbokk yi nañ ko tontu ci xel ba pare suñu paree ñëw ci texte yi léegi mbokk yi lislaam fan la wàcc Màkka la wàcc mbokk yi ban dëkk moom mu ëpp alal mu ëpp richesse ci àdduna bi mooy Màkka bañ na ko ba am na benn documentaire boo xamante dañ ko defoon te tubaab yi ñoom ñoo ko def de ñu ne suuf si nga xamante ni moom moo gën a cher mètre carré suuf si nga xamante ni moo gën a cher moom mooy Màkka te ñoom bañ na ko ba li nga xamante ni moom la américains yi di jëlee ci ñoom ci alal amuñu ko fenn fudul ci Màkka ba pare tamit maa ngi seetaan benn cheikh boo xamante da doon wax li nga xamante ni moom la Màkka di dugal ci réew yëpp réewu jullit yi ni mu baree loolu ku dem internet nga recherché Màkka particularité yi mu am par rapport ak yeneen dëkk jullit yi loolu boo ko recherché di nga gis vidéo bi ma lay wax nga gis ay particularités yoo xamante ni yu bare Màkka daf ko am
te yeneen dëkk yi amuñu ko ak li ñuy dimbalee ci yeneeni réew benn rek lu mel ni période aj ñaata ci xaalis lay dugal ci biir màkk kenn mënu koo lim ay milliards lay dugal waxaguñu nag pétrole bi nga xamante ni yàlla daf leen ko defal foofu noonu ci dëkk boobu noonu dafa nekk dëkk boo xamante ni dafa jekk ci ñàkk mooy lan parce que foofu ñoom amuñu taw ñoom du ñuy taw